dama koy wax ngir ndimbal ci sama bokk yépp, ndax mënoon na maa wax sama bokki talibé yi, waaye sama bokk yépp lay wax. Dama bëgg di ko dimbalee sama bokk yépp. Bisu magalu Touba bu accès, ku mën a jox sëñ bi sëñ Yabo loxo, xam naa dana jafe, nag jox ko loxo dana jafe, waaye ku ko mën nga def ko te ñaan ci say bëgg-bëgg yëpp. Waaye ku ko mënut, li nga xam ne mooy diggante jumaa ji ak fi sëñ bi ne sëñ Yabo ci këram googee, nga sukk fa ba nga taxaw fa jàkkaarloog sëñ bi rek ñaan say soxla yëpp. Te soxla yi ñu ci kenn boole, ñaan mu yàqal kenn, ku fa ñaan loo xam ne li yàqal kenn itam ñaan nga du nangu, sun borom du ko nangu. Waaye ku fa ñaan lu baax, am nañ yaakaar yaakaar lool ne lu fa waay ñaan te muy lu baax yàlla dina la ko defal. Boo gisee waxuma bokki tàll bi nag lu dul wax sama mbokk yi, sëñ Fallu di sëñ Fallu ñëpp ñu ci bokk dañoo bari. Chrétiens yi sax dañuy magal si te man xam naa ci dara. Boo ñëwee sama fi may nekk ci magal gi, chrétiens yu bari dañ fay ñëw indi fa seen jëmm ak seen participation ci bis bi. Moo tax ma ne sama mbokk yi ñoo ñëpp samay mbokk lañ. Bu ko defee nag loolu maa ko labiré bokk yëpp rek ngir bëgg ñu jariñu, ndax xam naa ne bis boobu ni ma leen ko waxee jox sëñ bi loxo, jox ko loxo dana xaw a xat. Waaye foofu yi nga xam ne mooy diggante jumaa ji këram, ku fa taxaw baa nga sukk fa ñaan fa li nga bëgg ci lu baax lépp, yàlla dana la ko defal. loolu sama wàll la ci ma labiré ko sama bokk yi. Dañ ko bàyyi xel bu baax wax jooju li muy gàtt ak li muy noonu dañ ko bàyyi xel waaw, parce que yéen taatan bu baax. Man xam naa ne dem foofa ci bis bi dana ma xaw a jafe. Li ma leen wax ngeen def ko, ma dem foofa defe ko fa dana jafe. Waaye fii sama kër fii laay toog, tàllal samay loxo ca wet googee mu nekk moom sëñ bi, ñaan ci li ma bëgg. Loolu ma leen digal dama koy def ni ma leen ko digalee, ndax xam naa bis boobu sëñ boobu ki muy doon li ma koy xam. Xam naa ne bis boobu bu ñëwee lu mën a nekk ci moom rek ak lu mu rëy dana dolli ko. Moo tax may yéene leen nag lu baax la nga xam ne mooy ne ci moom ngeen tibb ci. Dama daan wax sax ne mooy sa fóor bi mooy yor direction bi, bis bu magal gi mooy yor baar bi, mooy dawal. Kon nag loolu laa ne nag ma wax leen ko, ngeen dégg ko bu baax te jàpp ko bu baax te jëfandikoo ko, am na njëriñ lool. Jërë ngeen jëf. Waaw sëñ bi, xam naa jotaay fi xam na lool te yaa ngi ci yite, waaye xam naa boo ñu mën a baax rek yëkkati genn kaddu.